Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Krépin Diatta nekk jeune attaquant international sénégalais bi nga xamante ni mu ngi joué fële ca FC Bruges nekk ci championnat yu Belgique kayiti xibaar yi xëy na ñu bindu lu yaatu lu jëm ci wàllu transfert am gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi ko doon annoncé fële ca Watford ca Angleterre di club bu ki nga xamante ni moo di international sénégalais bii di Ismaïla Sarr tey ji kayiti xibaar yi xëy na ñu bind di wax na ñii di waa Hertha Berlin nekk ca Allemagne ñoom itam ñu ngi def ay démarches ngir mën a jënd ki nga xamante ni moo di Krépin Diatta jëlee ko foofu ca Bruges moom Krépin Diatta ren ji mu def saison bu baax foofu ca Belgique joué na lu toll ci 34 matchs dugal lu toll ci juróom-ñetti bal ak ñeent passes décisives gagné sax li nga xamante ni moo di championnat bu Belgique ak clubam bii di FC Bruges. jamono yi ñaari club ñu ngi xeex bu metti foofu ci Europe mu di waa Watford ak ñi nga xamante ñoo di Hertha Berlin ngir mën a am signature jeune attaquant bii di Krépin Diatta toll ci ñaar fukki at ak benn ndax ca Angleterre lay mujj wala ca Allemagne dinañ leen toppal xibaar bi waaye buñ sukkandekoo ci kayiti xibaar yi ñii di waa Hertha Berlin teg nañ somme bu toll ci 20 millions d'euros ci taabal ji maanaam ñaar fukki millions ci xaalisu euro ngir mën a am signature ki nga xamante ni moo di Krépin Diatta. dina leen toppal xibaar bi ba fu muy mujj lépp lu ci ruus danañ leen ko indil fii ci kër gi. beneen gaynde mu di Kalidou Koulibaly nekk moom itam défenseur international sénégalais bi nga xamante ni moo ngi évolué ci championnat bu Italie ñu koy wax Serie A ak club bii di Napoli moom itam kii di xibaar yi xëy na ñu bind lu jëm ci wàllu transfert am gannaaw bi nga xamante ni ñu ngi ko doon annoncé ci Liverpool, Manchester United, Manchester City. tey jii kayiti xibaar yi xëy nañu di bind di wax ne ñi nga xamante ni ñoo di waa Paris Saint-Germain ñoom itam dugg ci nañ ci coow li gannaaw bi nga xamante ni dañuy séparé wu ak seen défenseur bii di Thiago Silva li nga xamante ni contrat am ak parisien yi dafa war a jeex nekk 30 juin bii ñu dëkkmal waa Paris Saint-Germain jamono yi ki nga gis ne moo war a mën a remplacer ki nga xamante ni moo di Thiago Silva foofu ci club bi moo di Kalidou Koulibaly mi nga xamante ni ñetti club anglais yi ñu ngi doon xëccoo di xeex ngir mën a am ki nga xamante ni moo di Kalidou Koulibaly. buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Napoli dinañu laaj somme bu toll ci 80 millions ba lu ko jege waaye jamono yi crise économique bi tax na ba ren ji transfert yi sax gaawagul comme ni mu daan amee ndax club yu bëri dañ am problème li nga xamante ni moo di financière maanaam seen gafaka daal moo wàcc. parisiens yi nag ñoom pare nañ ngir def luñ mën ak luñ mënul ngir mën a am ki nga xamante ni moo di Kalidou Koulibaly. ndax moom lañ gis ne daal moo war a nekk successeur ki nga xamante ni moo di Thiago Silva. Kalidou Koulibaly ca Paris Saint-Germain wala ca Angleterre Krépin Diatta ca Watford wala ca Hertha Berlin danañ leen toppal xibaar yi ba fa muy mujj lépp lu ci ruus rek dinañ leen ko indil fii ci kër gi di Sport 221. ku ci bañ dara rëcc la ci xibaar yii di ñëw ak yi ci topp da ngay def ni may def rek daal di abonné su ko defee lépp lu fi ruusali ci xibaar rek di nga ci dal di jot. Sport 221 xibaar yu wér ci wolof yu leer dinañ leen ko indil fii ci kër gi ñu leen di tàggu fii ba beneen yoon jàmm.